أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen dalal jàmm fii ci seen chaîne Baraka SC kon mbokk mi dañ leen ñaan bu fekkente ne abonné goo ci chaîne bi ñu ngi leen naan nga abonné ba cloche notification bi ba lépp lu bees incha allah nga mën cee jot ci ay vidéo ci wàllu informatique ak bureautique tey jii nag dañuy wéyal suñu ñaareelu cours ñaareelu bind ci wàllum bureautique mu aju ci Microsoft Word keroog ñu defoon suñu vidéo bu njëkk ba ñu wonoon leen buñ bëggee génnee commande nu ñuy def ñu bëgg génne commande mbind mi la ñuy bind keroog wonoon nañ leen ko ci vidéo bi jàll dañuy def égal rand comme ni nga ko gisee nii lii moom mooy ñuy génneel commande mooy égal ngay def ci clavier bi def RAND daal def ñaari rëdd xala yoo xamante ni tubaab da ko wax entre parenthèse arab di ko wax bayna xawsayni boo ko defee nga taxaw fi léegi nag ci bayna xawsayni bi nombre de paragraphe yoo bëgg rek faqaraat yi nombre bi nga bëgg nga fi bind ma defoon benn paragraphe mooy génn ma defoon ñaari paragraphe moo génn ci misaal ñun dañuy entamé ñaari paragraphe rek bu defee ma def entrée am na ñaari paragraphe keroog nag newoon naa leen suñu bind bu mel nii buñ bëggee xam ñaata la buñ taxawee ci kaw mbind mi dañuy xool fii buñ xoolee fii dañ xam mbind mi police bi ñaata la police bi jamono ji mu ngi ci 26 moo ko bëggee wàññi dama koy sélectionné damay def clic gauche xëcc mbind mu dem ci kaw bu ko defee ma bësee ci A bi mën na koo wàññi wala boog ma ñëw fii wàññi ko comme nii fii dañuy wàññi di yokk comme bu ngeen seetloo ñaari paragraphe laa bindoon ci ginnaaw ba mu bindee rand ba pare ñaari paragraphe moo nekk paragraphe mu njëkk paragraphe ñaari moo nekk lii nag ab texte la boo xamante ni Microsoft Office ñoo la koy proposer rek pour en cas où bu fekkente ni da nga cee bëgg a def ay démonstration ak yu mel noonu pour wane fonctionnalité yi benn bu nekk ni muy demee bu ko defee keroog gisoon nañ fonctionnalité bii mooy li rendre mbind mi mu dijji wala li koy rendre mu dëng jëm benn côté wala li koy souligner ci misaal buñ jëloon lii buñ ko defee nii day gras day pata buñ ko defee nii mu italique dafay dëng jëm benn côté buñ ko defee nii rek ñu souligner ko lii ne neen bàyyi xel ne saa bu ngeen gisee bouton bu mel nii mooy am na yeneen fonctionnalité yu des ci suuf bu ko defee boo bësee nii day indil ba xam rëdd bi ban façon rëdd nga ko bëgg a def bu dee ñaari rëdd nga bëgg a def nii nga ko def xam naa lii dina arrangé mbokki arabisant yi nga xamante ni bu ñuy laaj seen élèves yi dañuy wax ne tegal benn rëdd wala ñaari rëdd ci mbind yi di ñëw boo jàpp ni wér na ak yu mel noonu ñoom xam nañ ni muy demee bu ko defee fii mën nañ sax ko fay defee bu ko defee rëdd bi bu ma ko rëddee ba pare bu ma neexee def ko mu nekk couleur bu ma neex man maay tànn fii couleur bu ma neex pour rëddee ko fii tamit ñu bëri da bàyyi xel mais fonction bu fi am la boo xamante ni mën na ko bàyyi xel masalan ma jël rëdd bi couleur ko ci couleur boobu ci anam gi kon keroog gisoon nañ lii léegi nag bu ma bëggee xam ban ak ban ñoo liggéey ci mbind mi damay taxaw ci kawam yi ci affiché yëpp ma xam ne ñoo ci liggéey bii liggéey na ci bii liggéey na ci bii liggéey na ci ak bii ñoom ñoo ci liggéey keroog lii lañ gisoon keroog ci gàttal révision bu ndaw bi lii lañ gisoon léegi man bëgg naa dem au-delà mooy bëgg na ma jëm ci kanam ci misaal mbind mi léeg-léeg nga bind dara kenn nit nga koy corriger pour bëgg koo wax ne mbind mi bu dañee moom moo gën bu ko defee fi mu def AB def baare bii nga koy bësal wala ne mbind mi moom mu dañ moom moo gën noonu lañ koy defee kon fonctionnalité bi AB loolu lay tekki bu ko defee ba léegi bu ñu bàyyee xel mën naa bind am mbind mu nekk minuscule bu dee ci côté français bi mu bëgg mu nekk majuscule fii laa ñëw ci diggante ñaari ay am nga A majuscule ngi nii A minuscule ngi nii bës ñëw fii ñëw ci caractère bi ma bësee da gis mbind mi de yëpp dafay nekk mbind moo xam ne dafay majuscule kon loolu tamit lenn la ci biir beneen bi desaat mooy mbind bu ma bëgg a def mu nekk Word art nag ñi nga xamante ni jaaroon nañ ci Microsoft Office bu 2003 ak 2007 ñoom xam nañ ni Word art nekkoon na loo xam ne lu
amoon dayoo la waaye léegi moom fonctionnalité Word Art bi fii lañ ko dugal maanaam bind léeg-léeg nga gis koo xamante ni day bind mbind mi mu bëgg mu mel ni ko neex fii la koy defee ci misaal ma sélectionné woon bii gis na mbind mi noonu la ma koy defalee wala boog ma sélectionné bii mbind mi fi mu toll ni mu ngi may defal li nga xamante ni moom mooy caractère Word Art kon foofu la ñuy defee mbind mel noonu léegi tamit ma bind ab mbind bëgg a souligner ci ginnaaw dafa am ñaari façon souligner couleur ci ginnaaw maanaam def couleur ci arrière plan bi bii da koy def ma bësee bii da koy def bu dee zone bi neexuma ma bës verte ma koy sélectionné ba pare nag boo ko sélectionné wul du dox dafa nga sélectionné mbind mi nga bëgg a coloré comme nii mbind bi boo ko sélectionné boobaa loo ci bëgg a def mu ngi ko ci def boo demee nag ba li nga sélectionné noonu neexutu la nga dindi ko ni comme couleur mu dañ lii lu mat a bàyyi xel la kon fonctionnalité bi Word Art la buñ joxañ ci biir mooy mbind bu fekkee ne bëgg nga am mu am ay rafetal ci ginnaawam fonction boobu ngay jëfandikoo bu dee bii nag moo aju ci couleur écriture bi xam nga bii moo aju ci couleur bi nekk ci ginnaaw écriture bi bii nag moom moo aju ci couleur écriture bi masalan ma bind benn mbind bëgguma mu ñuul waaye dama bëgg mu yor beneen couleur bokkut ak mu ñuul ma jël ko ni fii yëpp sélectionné la ci wàllu mbind mi bu fekkee ne couleur bi ma bëgg na amul foofu ma def ni mu indil la yeneen fonctionnalité couleur ci misaal ma jëloon bii ma defee ok daal di ñëw bu dee neexuma nag ma dellu ginnaaw comme nii bu dee neex na ma nag ma bàyyi ko comme noonu mu mel noonu mbind mi comme tey gis nañ fonctionnalité yi ñu gisoon keroog bii ak bii ñu gisaat fonctionnalité bi moo nekk nii ak fonctionnalité bi mooy Word Art bi ak li ñuy kuréel ci ginnaaw gis nga kii bi yëpp paragraphe yëpp la sélectionné moo tax ma def ko noonu ma defoon nii tey ci ginnaaw lay sélectionné ci anam googu kon mu mel ni mën nañoo yem fii rek di ñaan ñëpp jàmm rek di wax ne incha allah ñu jox leen di daje ci beneen alxamis kon mbokk mu fekkente ne abonné woo ci chaîne bi ba léegi ñu ngi lay ñaan nga abonné bës cloche notification bi ba lépp lu bees rek incha allah nga mën cee jot bu ko defee yii ñuy def nii bu leen ko xeeb dee leen ci dem benn par benn dana dem ba ci yàgg da ngeen di qualifié bu baax a baax ci wàllu li nga xamante ne mooy Microsoft Office incha allah kon wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf